tey laa leen jox ci yaa Waduud yaa Haadi yaa Muhammad loo xam ne lu mu mën ci doomu aadama amul. dëkk bi dafa dëgg nañ profité dund gi gàtt na leen war a def war nañ ko def waajur sonn na ndax war nañoo décanter situation yi li ñu war a def dafa bari kon bokk nan xool li ñuy may xaalis te gaaw ca lool. Waduud dafa doy waar Haadi kenn du moom waaye Muhammad mooy kan kenn du moom 120 Waduud yaa Haadi yaa Muhammad lu la wax ni la man la ko mën na ko nag laa wax lu la wax ni la mën na ko rek mën na lu ko raw di dem ci kaw nga xam leen lay wax ak waxtu moo koy def ak yow mi koy def kan nga doon ba noppi bi ci njëkk mooy yéeneel ñëpp jàmm raxasa soxol bul iñaane kenn lan lu waaye am na ko ko yéene baa xam ngeen ni yaa Waduud yaa Haadi yaa Muhammad gi ma la jox xol ko rànki ñi da koy dindi ci doomu aadama ba mu set wecc waaye lam cay dafa gën ku ma déglu ma wax la secret bi li may jëriñ maa ngi ciy siyaara sama xarit Seydina Aliin borom def gis lu mu la ci wax dëgg la ku baax la yàlla xam na ko yàlla na yàlla defal la tawfeex barke Xaadimu Mustafaa mbokk yi ku ñu soxla ci mbirum seet wala mbirum listixaara wax la sa tabixa wax la sa xuddaam ba noppi wax la sa sarax jafe-jafe yi ngay dund yëpp noonu la koy wax raxas ko ba mu set nga nekk saw yoon ku ko bëgg na nga woote ci 77 719 04 15 wara mbirum listixaara nga woote ci 78 112 02 02 tey laa leen jox ci yaa Waduud yaa Haadi yaa Muhammad loo xam ne lu mu mën ci doomu aadama amul dëkk bi dafa dëgg nañ profité dund gi gàtt na leen war a def war nañ ko def waajur sonn na ndax war nañoo décanter situation yi li ñu war a def dafa bari kon bokk nan xool li ñuy may xaalis te gaaw ca lool te suñu borom nanga ko ñu di ko sikkat mag mën na koo def ndaw mën na koo def waaye li ma wërta wër ni mooy koo def suñu borom defal la tawfeex wallahi alazim Waduud dafa doy waar Haadi kenn du moom waaye Muhammad mooy kan kenn du moom 124 yaa Muhammad loolu la ci wax takku téere wallahi wal kitaabi ku bëgg a jariñoo vidéo bi sa bësoo plus bi bul ko sax jariñoo dañ koy jaay am na loo xam ne buñ koy génnee di ko joxe bëgg loo leen laa suñu borom def ci barke loolu bëgg suñu borom def ci barke moo tax ñu leen ko jox compte bi nañ ko yéegal may ko doole adduna bépp mën ko lii ñuy def adduna bépp mën ko siifar mu yaatu suñu borom def ci tawfeex Waduud boo ko xaddatee 20 la jox 20 boo xaddatee Haadi mu jox la 20 nga jël Muhammad mu jox la 92 nga total ko mu jox la 132 la ilaha illallah Muhammad rasulullah wërsëg nga bëgg wu yaatu tawat gu nekkoon ci yow hôpital seet na seet ba sonn gis ñu tawat gi te gis nga ne yow da ngaa tawat wala nga dem ñun la tawat gii mënuñu koo faj da ngaa fondement bëgg projet yi yegg entreprise nga yor njaay mi day yeex doom nga bëggoon wala soxna nga bëggoon ak lu mu mënti doon fexeel ba boo ko sikkaree ba noppi fas ko ci rek yow ki ma koy conseillé mooy nuut kaasu ndox man suñu mbir ndox da ci gaaw surtout li ma lay jox ñaanal tifli rek def li nga war a def boo amee kaasu ndox mu laab nga sikkar yaa Waduud yaa Haadi yaa Muhammad yaa Waduud yaa Haadi yaa Muhammad 132 boo noppee ñaanal yàlla sab soxla xaalis nga bëgg projet nga bëgg wér nga bëgg ak lu mu munti doon tifleel ca kaasu ndox ma naante ñett guuxu raay ci sa kanam wallahi alazim kun la sëñ bi doo am ne ko waxo dëgg kun la da ngay liggéey ba sonn waaye doo jariñu noo ko waxoo dëgg fii yaa ngi koy def mbokk mi na ko ñëpp partagé ngir jëmmi Xaadimul Mustafa ku partagé vidéo bi yàlla nga dajek ngërëmal yàlla mbokk yi ñi ko xam day bis bi yàlla sàkk ñu bari xaalis de fii ma toog maa ko moom 70 millions def naa ko ci wallahi wal kitaab ku ko weddi ñëw fi maa ko moom de sama àlla la jaral waaye xam nañ li ñu ko may te liñ ko may xam nañ ko moo tax duñ leen ko soxore yéen saa faaw muy baax ñu leen jox mbir moo xam ne ku ko laa suñu borom defal la tawfeex salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf